Yakani, Yadu Kitaki, Makisitaki, Yakuda Kubi Benio,
konwaade kibi bu ñame tara ko ci tolni te ko ci honorable bu tolni yam war nañu ñew and ak yow waye weto ci cheikh isa sall ñew and ak freram market sel ñu and di ñari directeur yo xamne ni bu ñu ande dar la inshallah lepp lu president mack sall bëgg ci mbour bi te ko tek ci loxom yalla leen yalla jappale merkan limu yek tay ji limu yek rek moy wa mbour ko bëgg mu sama wa mbour faale leen wa mbour sama ñom faale ko lool nak yaakaar ni bu ñame bala nga wax ñu wax tax nak wax deug yalla saxar bu juwe nga day kalak sole yaakaar ni micro ba ko sama waji jeur jëf yaakaar ni yalla fi yaakaar ni ngeen tudde ak yaakaar ni faale ak yaakaar ni faale ak sa bi ñu la xalam yaakaar ni ci ñu la bo apa toe air na fe no sai jom no sos na doro ke la na fa pele sa fa toe aro ke na fe no sai jom no sos na doro ke la na fa pele sa fa toe apu fa na fe no sai jom no sos na doro ke la na fa pele sa fa toe aro ke na fe no sai yum no so zando rokela na fa pene sa fa toe aro kana na fe no sai yum no so zando rokela na fa pene sa fa toe aro kana na fe no sai yum no so zando rokela na fa pene sa fa toe aro kana na fe no sai yum no so zando rokela na fa pene sa fa toe aro kana na fe no sai yum no so zando rokela la na fa pene sa fa toe aroka na fe no sai yum no so na doro ke la na fa pene sa fa toe aroka na fe no sai yum no so na doro ke la na fa pene sa fa toe Thank you.
mo da nga ngi wolof